Bamba Fall soo bawul duma baa soo bawul duma bàyyee wallaay Hachim ñu mel na yow rek ñoo tax le 2 bii sama masque bi du dañ ndax gaw mën a woon 2024 bii buñ changé de système ay ordure comme yow dinañ continuer di dund ci réew mi. Bamba am nga 2 minutes 7 ans am nga wallaay Hachim merci beaucoup. Bamba ni ma la ko waxee woon depuis le début di nga cette affaire là de Alioune Ndoye ca Médina tant que tiré wuñ ko au clair ba situer toutes les responsabilités duñ la bàyyi benn yoon. te nag na la leer na plus muy gën a siiw plus ngay gën a tardé génn leeral li xew génn jël say responsabilités plus yeneen chose ñu nekk di ko découvrir ci yow ak ni nga xam ne ngay doxalee. bref laa ne loolu sax du sujet bi dinañ ci ñëwaat après affaire champ de course beeg marché yi ñu jox chinois yeeg ñoom it seen dinañ ci ñëw. dañuy ñëw rek ci Alioune Ndoye mii ñu boomoon tiré ko bal jeudi 21 ba tey jii may wax ak yow te démb le 31 yaayam ñu ne leen da ngeen di génn hôpital dem ñibbi di jël si ay rendez-vous parce que bal bi fi mu nekk dafa sensible kenn mënu koo génnee bal bi dafa logé ci ginnaaw xale bi. ñu nekk nag ñun ay boroomi xel ñun waa Médina da ngeen ne am na yoo xam ne duñ nangu mukk mu jàll bu gën yaakaar ne am ngeen doole am ngeen pouvoir ba mën ci abuser def lu leen neex mu jàll yéen a ngi nax seen bopp. on va pas se laisser faire et on va tirer cette histoire au clair. Bamba li jar a duut baaraam mooy gone yi bañ dajaloo moom boog Alioune Ndoye bi nga xam ne yéen ñaar da ngeen am ay différence ci politique ku ne gis na ko fi ngeen jaar ku ne gis na ko neexu la àndoog moom da nga ko ciblé mu nekk def vidéo di kaas ne terrain bii di Marakané nga xam ne plus de 100 000 jeunes Médina benn terrain public bi moo leen dese ñu yaakaar te di ci football nga ne da nga koy tëj abuser sa pouvoir def ci lu loon neex mu ñëw di ko dénoncer xëy suba ñoom ñëpp dajaloo foofa di kaas seeni droit police débarqué ñëw tirer ay bal ñi ci des ñu gaañ leen ci tànk moom dañ ko ciblé woon dóor ko bal ci kër xol bal bi romb xol bi heureusement dem logé wu ci ginnaaw. ñun nag fi ñuy teg point d'interrogation mooy bi yëf yi amee commissaire bi ak commandant bi dem nañ hôpital Fann fekk ko fa dem romb fa yaay ji dem directement te médecin ba wax ak moom un long moment. pourquoi dans cette histoire nag dinañ situer les responsabilités ki ñuy njëkk a tenir responsabilité tout ci luy mën a arrivé Alioune Ndoye mooy le médecin bi ko yoroon cardio Fann médecin bi yoroon Alioune Ndoye ñi ngi koy wax ne que moom il est responsable de Alioune Ndoye depuis bi mu duggee foofu noonu ci structure boobu. depuis le 21 nga lànk na doo ko jox certificat médical lan moo xew aussi nga bëgg gëmloo ñun sénégalais yi que ne bal bi dafa sensible nangu woo ko génnee mais boobu bu mu génnee bal bindal ko certificat médical jàlle ko ci structure yu gën a qualifié yóbbu ko France wala nga fexe ñu suggérer leen ñu yóbbu ko États-Unis wala fenn ñu génnee une balle parce que mun ñu bàyyi une balle mu logé wu depuis 11 jours ci le corps d'un gamin comme ça ngeen ne mun leen ko génnee encore pire nga ne ko da ngay ñibbi sa kër di ñëw di jël si ay rendez-vous y a des non-dits bu fekkee dafa am pot de vin médecin bi da nga xam ne da nga am responsabilité ci li xew te duñ bàyyi mu sedd. commandant ak commissaire bi ñëwee wax ak yow directement gis la directement wax ak yow un long moment foofoo tey xel lan la wax ba bal bi ñam woo cee wax lu leer situation xale bi ñam woo cee wax lu leer et tout ça pourquoi pour un maire boo xam day abuser de ses pouvoirs na ngeen nekk ay nit delloo seen xel xam ne réew mi ce n'est y a plus du laisser aller comme ça on va plus jamais se laisser faire en tant que population il faut que ngeen jox ñu li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef te respecté ñu te cette histoire dinañ ko topp jusqu'au bout ku ci taqe muy médecin bi commandant bi commissaire bi ba ci Bamba Fall mi maire bi ñoom ñëpp dinañ rendre compte à la population médinoise dinañ rendre compte à la famille de Alioune Ndoye Aïta Mbengue Pouye nag yow ñu ngi lay jaajëfal gis nañ nag papa ji de génn na wax mais gëm nañ ne boo ci doxaloon ay jéego moom ci ñuy nëppal lay bokk parce que dafa nekk rek di liggéey ci mairie bi ak Bamba Fall loolu dafay jeex na fi jeex tey na fi jeex suba nañ jël suñu responsabilité ñun population yi ndax ñii nit ñuy manqué de respect ñoom politiciens yi ëpp na trop wallaay Hachim ëpp na lool Bamba Fall nag cette histoire vous avez intérêt à génn éclaircir ko leeral ko ci askan bi ñu xam lan moo xew
da nga si jël say responsabilité. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.